rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit ñi ñu ngi ñëwaat ak yéen ci beneen nettali. Benn góor a ngi boo xam ni dafa ñàkk lool ci wàllum koom-koom. ginnaaw ga nag mu daldi wuyu boroomam. mais laata muy wuyu ji boroomam nag yàlla mayoon na ko ñaari bant muy ñaari doom bu góor ak bu jigéen. waaye nag bàyyilu leen dara lu dul jikko ju rafet joo xamante ni ci yàlla joxoon na ko. doomam bu góor bi nag mu ngi tuddoon Ahmad, moo ngi am 7 at. te waajuram nekkoon na ki ko daan taxawu di ko jàngal alquran. waaye beneen doom bi moo tuddoon Sayma, nekkoon bu ndaw lool, mu ngi amoon 2 ans. ginnaaw ba papaam génnee àdduna nag nit yu daan jaale ñépp benn kàddu rek lañu doon taxaw di wax. kàddu googu mooy soxna si naka lay def ak njabootam. daanaka daal ñépp ñi nga xamante ni ci ñoo daan jaale foofu kàddu googu rek lañuy répété di ko wax. waaye doomam ju góor googu di Ahmad am na lu ko metti lool, muy gis waajuram ju jigéen joojee te rakkam ju jigéen ji te boole ko di jooy ay jooy yu metti. te itam amul benn pexe boo xamante ni ci mën na koo def pour dundal leen. benn bés nag Ahmad daal dinay jël Salma ci loxoy waajuram daal di koy wax ne ko, Sayma, yow sama rakk ji ragal dara, yàlla suñu boroom mu ngi ànd ak ñu. ab dig bu gàtt yaay ji daal dinay woo Ahmad daal di koy wax ne ko ouverture école bi daal jege si na, waaye man dama amut lenn loo xamante ne si mun naa la ko fayalee ngay jàng école. yam ma si loolu sax dundal leen sax loolu aw ma ko. du ma leen dundalee sax aw ma ko. ba loolu amee nag si la ko Ahmad daal di longu daal di koy laxasu daal di ko ne, yàlla suñu boroom mu ngi ànd ak ñun te duñu sànk mukk. papa ji génn na àdduna ba am weer, waaye kenn duggul ci kër gi ngir dimbali jirim yooyee. kon daal mën nañ ne ñoom rek ñoo fa nekkoon ak seen xiif ak seen ñàkk ak seen tële. benn bés nag Ahmad daal dinay woolu yaay daal di koy wax ne ko, yaay booy, dama bëggoon nga bàyyi ma dem uti liggéey ngir ma mën di la jàppale yow ak sama raq ji. ba mu waxee lool nag yaay ji daal dina koy gàntal ne ko, yow xale nga te xale moom xamewuñu ko liggéey. xale ñu ngi ko xamee ca école ya muy jàng, mais nekkul ni da nga war a bàyyi jàng bi naan da ngay liggéey. Ahmad ne ko, waaw yaay, kon d'accord naa, mais am na benn proposition boo xamante ne si bëggoon naa la ko wax. jàpp naa ne loolu di nga ci d'accord. te proposition bi mooy boo demoon suñu dëkkandoo yi di leen fóotal ñu lay fay, loolu du baax. yaayam ne ko, wax nga dëgg, loolu lu baax la. kon daal waajur ji dégg na conseil yooyee ko doomam ji jox, mu daal di tàmbalee def loolee nga xamante ne si moom la ko doomam ji digal. ba école ibbi mu siy fayal doomam yooyee ñuy jàng. mais Ahmad daal ba muy nekk ci école ba ay àndandoomam dañ koy xas di ko reetaan ci yére yi muy sol te amul woon sax sac. bagage yi ko yaayam jëndal ci loxoom la koy téye daal di ñëw ci école bi. loolu tax na ba camarade de classe am yi daal di koy jàppee ku xeebu lool. ginnaaw ba mu jàngee ba am at nag daal dinay wooluwaat yaayam daal di koy proposer beneen proposition ne ko, yaay, dama bëggoon ngay defar ay mburu di ko jaay ndax suñu dund gi gën a yomb. yaay ji daal dinay topp ndigal loolu nga xamante ne si moom la ko doom ji digalaat comme ni mu ko defee woon bii paas. yaay ji daal dinay tàmbalee di defar ay mburu di ko jox Ahmad di wër di jaay. noonu rek Ahmad daal dinay am ay clients yu bari, te clients yooyu wóolu nañ Ahmad te boole ci itam bëgg ko lool. te liggéey boobee muy def lu muy génnee ci bénéfice rek, bénéfice bi daal dinay jéggi dayo lool. waaye ànd ak loolu yépp Ahmad mu ngi wër di jaay waaye mu ngi jàng itam. te diir bu muy jàng nag ay moyens yu baax rek lay am. daal dinay digalaat waajuram ne ko, comme que li nga xamante ni si moom ngay defar muy mburu yi mu ngi jar, kon maa ngi sàkku ci yow sama yaay daal di yokku li nga daan defar ndax affaire yi mu ngi commencé di jar. ginnaaw loolu nag ci la dugal rakkam joojee di Salma école. noonu la Ahmad ak yaayam ak Salma di dundee di dund gu tedd ba keroog muy génn université. mais gannaaw ba Ahmad génnee université, Ahmad daal dinay ut benn projet muy ibbi benn boulangerie di fa jaay mburu. te daal dina ci am daanaka 4 entreprise yoo xamante ni si ay loolu rek lay jaay muy ay mburu. rakkam jooju di Sayma itam yàlla dogal na ni mu jàng ba génn université
daal di doon ab docteur. benn bés nag Ahmad daal di nay dem ci benn dëkk ngir bëggoon faa ibi fuur, waaye bu mu fa demee gisoon na ñuy rob ab néew. ci noonu rek mu gis benn soxna soo xamante ni si dafa téye doomam naan doom ji muñal. ci noonu rek Ahmad daal di nay fàttaliku ne lu mel nii moom jaaroon na ca, ndax bi baayam faatoo yaayam doon na ko wax kàddu ju mel nii. te fàttaliku na wax yi alayhi salaatu wasalaam joojee mu doon wax naan képp ku raay boppum jirim te dara taxut mu raay ko, kooku yawmal xiyaam dina ñëw te bépp karaw boo xamante ni si jirim boobee mu raay amoon na ko, borom bi subhaanahu wa taala da ko siy bindal ay tuyaaba. Ahmad xolom daal di nay tooy, daal di dem ba ci meer boobee daal di téye xale bi daal di koy fóon te daal di nay kontaan lool. mu dolli si sax jël alal bu takku daal di koy jébbal ki nga xamante ni si moom mooy yaayu jirim joojee. ko alal ji ma la jox nag dama bëggoon nga dépensoo ko ak sa aveniru doom. si noonu soxna si daal di nay kontaan lool, daal di wax Ahmad sax ne ko alal ji nga ma jox naa la ko fay. Ahmad daal di nga koy tontu nee na ko alal ji ma la jox joxuma la ko lenn lu dul borom bi subhaanahu wa taala rek, mais joxuma la ko nag pour nga ma koy fayaat. ginnaaw ba Ahmad ñibbee këram nag daal dinay ñaan borom bi subhaanahu wa taala ne ko li nga xamante ni si def naa ko muy ndimbal gi, yàlla nag ma defal mu nekk ndimbal goo xamante ni si day sax dàq ba keroog ngay jël sama ruux. mbokk yi kon ñu ñamale foofu histoire bi. kon jàngat yi nga xamante ni si mun nañ ko am ci histoire bi tey bokk na ci waxi borom bi subhaanahu wa taala mu naan ana kan mooy lebal yàlla lebaleen bu rafet, yàlla daal di koy fulal loolu nga xamante ni si moom la lebaloon. te jàngat yi bokk na ci itam képp koo xamante ni si bàyyi nga ak sa bopp yàlla, kon kooku na xam ni yàlla moom moo koy taxaw. te képp koo xamante ni si bàyyee na ak boppam ak keneen, yàlla daal di lay seetaan ak kookee. kon mbokk yi ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bu bees bii di SN TV Production. di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.